alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. sant yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu may lii mi nga xam ne ci baax ak yàlla ci la neexal ci suñ xol yi toog di déglu ñuy wax ci waaju baax may ñeneen leneen jërëjëf yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seexu Tijaan wuutu ko ne lépp lu ne ci yonent yi ci man lay ñëw man maa koy tasaare. Baay wuutu ko ne is yabdu annal kulla fii qabdati ci lettre boo xam ne moom moo ko bind jëmee ko ci Baay Siise muy ilhaq maanaam dafa jokk ci beneen lettre bu ko jokkoon. bon dañ liggéeyal Baay te nañ xam lan mooy liggéeyal Baay. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ni mu bëggee yàlla ni mu bëggee alquran nga nekk ci alquranam ji foo wàccee rek xéegaat foo wàccee rek xéegaat yaa ngi liggéeyal Baay ci alquran nga xam kàttanal di ko naafila ñaari rakk comme kii comme li Maxtaar wax ci Maara Fall wala nga xam kàttanal maam Maali Fall nga xam ne suba gim dee sax tari na alquran ci guddi gi gannaaw ba mu mottalee kéem awraadam yi. dama ne kuy liggéeyal Baay da ngay seetlu ni Baay daan def nga di ko def loolooy liggéeyal Baay. liggéeyal Baay du fecc de du tëgg ndënd de Baay wax nañu lu ne ne na yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ba Xadijatu demee xebal ko Saam ba mu njëggee ba ñibbisi ñu may ko Xadijatu ceet ga jaami Xadijatu yi dañ doon fecc di fóon tànki yi di tëgg ne yonent bi ndax mu ne tëgg baaxut ku dëgg lu bandi bàyyi da nga ko dégg tëgg ak fecc day baaxut waaye yéen seen tëgg mii baax na du noonu la ko Baay waxee dama sob di ko wax rek waaye yéen ñëpp dégg ngir bon ku bëgg a liggéeyal Baay da ngay seet Baay lam neexoon nga ne ca soo ko mënee jot baax na waaye jafe na soo ko mënta jot yàlla waxal nañu ci alquran ne alladina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum bi imaanin alhaqna bihim zurriyyatihim te duñ wàññi du tax ñu wàññi dara ci li wàññi li bàyyi xam bàyyi yi nga xam ne dañoo baax xam doom yoo xam ne dañoo bëgg a baax topp ci kaw baay yooyu baatab alxaqnaa moo ñu xamal ne doom yi mënuñoo jot baay ya alxaqnaa moo ñu héegal doom yi ca baay ya bon doom su bëggee baax xaw yoonu baay wa yàlla dana ko héegal ca maqamaam baay loolu alquran la loolu baax ak yàlla la ci ñun bon nañ góorgóorlu nañ góorgóorlu lu bàyyi dañ bañ nañ ko bañ lu mu bëgg nañ ko bëgg. Ahmad Saloum daf daan jaar ci mbedd mi nga xam ne moo féetoo xarfu di jaar diggante kër baay ak kër baay Mahmoud loolu moo doon yoonu Kawlax mu fi daan jaar ca mbedd mooma nag lii may wax man xam-xam ci laa de wax mag ñi ko fekkee ñu ngi fi deexagul xam na ci su ne Ahmad Saloum su jógee xaan Kawlax junj yi dañ koy topp di ko dóoral ay junjugam mu coofo ci seen jotaay yi ñu fa daan def benn bés bàyyi dégg tëgg mi ne waaw loolu lan la ñu ne ko Ahmad Saloum de mooy dem coofo mu ne leen ko bu mu jaaree sama dëkk beeg tëgg ah xam naa ñu wax ko mu foog ndax kii waxi Balla Pouye la waaye beneen bés ba
ba bàyyi déggee tëgg ma dafa waaxu mel ni kuy daw ba mu ñëwee ca kaw fas wala ko téere xëcc ko mu ne dirij suuf booba dafa gëj a jaar ak tëgg loolu fekkee wu ma ko waaye bàyyi Hilimaan Ñas ko déggee laa leen ci mu ne ma fala ma fekk man keroog la fa Ahmad Saloum gëj a jaar ak tëgg te njëkk a def ci Mirina ca Coofok fekkul ma fi waaye Roqi Faal nee na ma fi la ma fekk Baye Cissé dafa dajale nii ci jàkk tuuxu ne Baye demagut fenn ñuy fecc ci dama ne loolu du liggéeyal Baye mooy julli liggéeyal Baye mooy mën a xoor liggéeyal Baye mooy mën a topp lef yi nga xam ne saalihiin yi ca lañ jaar ba xam yàlla man koo xamle loolu mooy liggéeyal Baye yal nañu yàlla dimbale bañ nekk taalibey Baye yal nañu yàlla dimbale bañ nekk taalibey Baye bon ñu ngi sant dalee ca yonent yàlla Muhammad mi barkeelal ñu suñ guddi gii ñu ngi ñaan yàlla képp ku fi dikk lépp loo fi indi su fekkee ne lu baax la yal na ko yàlla yokk ba ñu lay naw ca loola su fekkee ne loo xam ne seytaane daf caa am cër bakkan am ca cër yal na ko yàlla raxas ba mu set xam na suñ doom ji ne na gaañi xam million Maay Rafal day dafa am gaañu dem Koosi diw ak diw ak diw bañ demee kenn làmbeñam ra tax mu ne ko maam ñaanal ñu am xaalis mu ne nii piliyaan bi mu toog mu ne ci nii loxoom ne ku ne koŋ-koŋ buntab yàlla ba mu ne la xaa waxal nga ne ko may ma xaalis waxoo dara d'accord na nag moom ci loolu koo xam ne def nga say istixfaar tudd yàlla ba yàlla hubbil la buntam ne la waxal loo bëgg nga ne ko xaalis yow wax nga dara Maay Rafal ne na waxul dara yan nañu yàlla may yàlla ñu ngi ñaan yan nañu yàlla may yàlla mayen woo xam ne dafay sax te dafay matale nam ko maye woon yonent yàlla Umar sallallahu alayhi wa sallam may ko ay xulafaam mayee ko Seexu Tijaan may ko xulafaam mayee ko Cheikh Ibrahima mayee ko xulafaam yan nañu ko yàlla yan nañu yàlla may yàlla yan nañ xam yàlla bàyyi mu ne ko xam yàlla ñàkkoo tus ku xamul yàlla moo dara yan nañu yàlla may yàlla yan nañu yàlla may yàlla yan nañu yàlla may yàlla alhamdulillah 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 abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi